jullit ñi jamono dafa dikk yoo xam ne am nañu yeneen melo ba ñu xañ leen yu bari yu ñu amoon bunt yu bari ubbi ko woon sakk ci kaw seeni jikko ngir bëgg jullit ñi nekk benn kenn ku nekk yërëm sa moroom bëgg ko yéene ko li nga yéene sa bopp boo gisee lu koy lor nga taxaw attan caa sonn bu amee naqar nga bokk ko moom boo gisee lu koy jëriñ nga attan caa sonn ngir mu jëriñ ba tax kii lépp dafa jaaxle waaye yaakaar na ne ëllëg dana am lu mu fayee mu ñëw di la lekk nga war koo dimbali ngir yàlla ak yonent bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne man nafasa kurbata axiihi muslimi nafasa laahu lahu kurbatan min al-qiyaamati képp koo xam ne sa mbokkum jullit jàq na nga dindi njàqare loolu bu yomal xiyaamee suñu borom dana dindi njàqare ba nga xam ne njàqare yi bari na te metti lépp nag ki nga xam ne dañ koy dimbali lebal ko ba mu am fayda moo ëpp tuyaaba nga fukki sax nga amee fukki dërëm sarxe ko amee fukki dërëm sarxe ko ba muy fukk di téeméer nga sarxe ko benn fukki dërëm bi nga lebal sa mbokkum jullit mi lot nga lebal ko moo ëpp tuyaaba waaye nag bu ñu demee ba nga xam ne léegi xatara ngi ci boo ko lebalee du la fay ndax boo lebalee ñaar fukki nit xëy na ñeent wala juróom la ñuy fay bu boobaa buntu boobu sakk na. sëñ bi si wax waaw ndax ay buntu dafa am buntu yoo xam ni yiwu kese la am yeneen buntu yoo xam ne aw yiw la waaye nag ci kaw nga dugg ba ci biir li fekk àggu doo xam ba xam aw yiw la déet ndax kaw gi ci kaw nii mën nañ koo ubbee ab nattu ak i fitna